wala nga ñëw ci arène ba wala nga jënd sa paas wala nga nekk Dakaractu di ko seetaan jamay ke tooñu la la met ka waaw Dakaractu nag moo fi ne loolu la yàlla mbaa Dakar Buzz Bébé Diène maa ngi lay bëgg sama gars yi jërëjëf maa ngi lay fay di wax ni jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraaw maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur maa ngi ñaanal yàlla sama papa fu mu nekk gënal ko fu mu jóge ak samay ñoom maam ak bépp mbooloom jullit bu wàññeex di ñaan yàlla ñu yàlla may gudd fan wér-gu-yaram may ko suñu famille yëpp waaw di nuyu xalifa généraux yi tamit di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacké bu baax a baax di nuyu xalifa généraux yëpp di ñaan yàlla na jàmm am si réew mi di nuyu fu ma fekk ni muy sama fierté sama xol muy écrit Soumbédioune waaw di ko teg sama loxo Papa Kayre waaw di nuyu sama turandoo bi taxaw muy Diène waaw di ñaanal yàlla xam ma si lu ñu jëmmal nii yàlla ñu yàlla musal cat ak làmmiñ ak seytaane may ñu ay ndam yi sedd guy képp kuy takk ngemb si écrit bi ak Medina sama mag nag moo koy tijji di Diène maa koy ñaanal yàlla le 17 yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy di nuyu ñu nekk suñu ginnaaw ñun ñii ñëpp waaw di leen nuyu tamit yéen presse bi maa leen di nuyu di leen ziar bu baax di nuyu tamit promoteur bi muy Jamaïcain waaw di nuyu tamit sama adversaire bu baax ama neex waaw di ko ñaanal yàlla jàmm ak salaam ba bis ba incha allah ma defaral ko. adversaire bi nuyu nga ko nee nga la 24 nga defaral ko. adversaire bi nga am wax naa ko léegi ku yàgg stoppé ay xale la. boo xoolee digganteem ak ki nga xam ne moom mooy wax naa ko léegi Fadel ama neex am na fu mu jaaroon nag Lagros jaar faak Boy Bawal jaar faak Boy Niang numéro 2 muy mbër moo xam ne bëri na ak mbër yu mag yu bëree bëri. bëri na ak Guy gi bëri na ak Ama Baldé nekkul mbër moo xam ne gan la ci lamb te it tëliwul bëri adversaire bu mel noonu nga am ko tey Bébé Diène kooku lu mu war a def si yow comme adversaire. Ama neex champion la. waaw ñu fi lim da ngaa lim Lagros. waaw lim Boy Niang. waaw lim ñeneen ak ñeneen. waaw ak Boy Bawal ak Boy Bawal. waaw mais man la Bébé Diène. kii nii. waaw Boy Kay sama papa bi taxaw. waaw lu ma wax loolu laay def. man mbër mënu ma jaaxal. kii may lépp sama lépp. aw ma lu may wax ba le 24 moom moo war a wax. lu ma war a wax man je suis commando. daf ma bindal mission pour ma dem jël remplir sama lii ma dem mission. te incha allah dinaa comme ni ma ko doon waxee rek. damay remplir sama contrat sama mission ñëw andil ko. boo ne yow commando nga le 24 li la père dicté ngay def. père bu la dicté ne la nga ñëw jële fi ki nga xam ne ni moom mooy ama neex. ndax da ngay ñëw rek arbitre soufflé nga ne ko dañ fiy jógee. barki sëñ Fallou Mbacke bu ma yaakaar. waaw kii lu ma wax amatuma lu may hésité. su newoon ma gëmm songu ama neex damay gëmm songu ko. bu newoon ma gëmm dóor ama neex damay gëmm dóor ko. waaw kii mooy sama lépp. man xam ma luñ ma sat entraînement nekk si ginnaawam. mais Baye Mandione am na loo ko waxoon ndax ama neex da nga koy wax loolu. lépp kii la. waaye déet kii la waaye. bu nee ma gëmm dóor ko dama koy gëmm dóor ko bu nee ma gëmm jàpp ko damay gëmm jàpp ko. yow mi mbaa du dara waxal ak ama neex nga an kii. non du dara lépp sama papa Kayre la. waaw mais doo wax ak ama neex. loo ko dara man lu ma ko waru xam nga moom dafa nekk mag boo xamante ne day sosolaate. lu mu la sosal maay dégg lu may wax yëpp. man xale laa aw ma lu may yàqal aw ma lu may aw ma maanaam lu may déstabiliser wala di wax leneen ak leneen. waaw moom dama ko jox cër. même xam nga di sosal doomu aadama xamoo lu muy nekkee maanaam moom fanaanuñu di ma wax lu ne. mais lépp dénk naa ko suñu borom. man xale laa damay dem uti damay jaay sama làmb kenn mënu maa tere jaay sama làmb. waaw lu ma war a def dama koy def. xanaa lim ne boo ko laalaatee mu jam la. non du loolu dafa ne man damay agressé. damay mandi. comprendre nga musuma ko gis te gis nga fii maanaam yàlla bu doon wane lépp kon ñun ñi saa duñ fi daje comprendre nga voilà noonu la demee nag waaw mais yàlla baax na ba le 24. mais Bébé Diène dafa mel ne wax jooju daf la metti parce que non metti wu ma de mënu maa metti parce que musuñu ma gis
xam nga naka su dul noonu mësuñu gis nga waxee yàlla nag mooy teg nattu yàlla moo ma tegoon nattu moo ma gënal dee barki borom Touba te lu ma am dama koy sant yàlla suñu borom man xam nga lan laa gëm sama life lu ma am lu ma dal si àdduna da ngay xam ne ni yàlla bind na ko avant may juddu waaw man loolu la ko waa Ama Neex di mbër mu gaaw moo xam ne day këf ndax yaa ngi préparé lool parce que buy ñëw ci yow mën nga ko bañ a gis waaw noonu la demee nag moom day këf daanee damay linjaa mais man incha allah le 24 laay dëkkal linjaa bi damay koy linjaa ba dagg si diggu tànkam noonu la fa demee xanaa bu jógee day bàyyi bëri ko. xanaa bu jógee foofu day bàyyi bëri. du daanee damay linjaa. dama bàyyiwoon lépp sama ginnaaw. mais incha allah le 24 laa dekkilaat linjaa bi. dinaa ko linjaa ba dagg si diggu tànkam. xanaa kon bu jógee fa lay yaare bàyyi bëri nag. su si tànk bëri moo xaw ma si dara jàmm ak salaam laa koy ñaanal rek. ak su si tànk ba dagg ndax dagg bëri bëri. non loolu moo waxin la rek. maanaam waxin la rek. sa combat ak Ama Neex lu muy représenté ci yow ak sa carrière. waaw yow surtout carrière bi. man nee naa la man roi des arènes laa teg sama bopp. tant que jëluñu ko wala sama mag bi jëluñu ko ñaanal ko suñu papa ji. aw ma man lu may lii ko waa man roi des arènes la ñu teg sama bopp pas Ama Neex. dafa bokk si rang bi rek. requin la buy topp si rang bi rek. lan requin la rek dama koy jàpp andiwaat ko rek. requin mooy jën wow ne géej. waaw noonu la demee rek. waaw requin Ama Neex nga bëgg a jàppee requin yow. waaw noonu la demee dama koy ons andil ko sama papa. mais lu tax Ama Neex ñeme la ba da lay linjaa. lu tax mu ñeme la man bu ma ñemewul yow moom xanaa moom du daa yab waa Tëngéej. mais linjaa ni mu toll bu ne da lay linjaa. non moom dafa ne man linjaakat laa. comprendre nga. dara sëf linjaa. voilà daf ma ko sëf. te man dama bàyyi lépp sama ginnaaw. mais instant si làmb ji laa teg linjaa bi teg sama jaasi. xeex wala bëre. xeex nga indi wala bëre. non moom ndeysaan du xeexat nag. waaw. du xeexat day ñëw bëre. non man sama papa lu ma wax rek lu ma la waxoon rek. nee nga du xeex kat ndax da nga koo dàq xeex. waaw sama papa lu ma wax rek loolu. waaw mais est-ce que yéen ñaar ku dàq bëri. est-ce que ñeme nga xeex ak. mais Babacar yow seetaan nga ma ba taay. waaw bëri kay. wax nga ba taay. bëri moom reporté naa la bay bëgg a dee. wax nga ba taay xam nga ina hiwrade. waaw kala ko ɓiɗo pulla Fuuta woni. jeejam pulla Fuuta ɓen ɓe Guinée. waaw Conakry. Baben Diawo. waaw na hiwrade ɓe fof kammaɓe Kundara. Yimɓe Madina Popadara kula ko walliɓe won toon komi wonno janngude toon min komi kula mawde mi jangge alquran kañum mate ɓe Guinée Bissau na hiwrade ɓe fof eɓe Sara Boyɗo kanko Ama Neex Seck na woni o pulla Fuuta liɓatamo woni o ɓiɗo pulla Fuuta liɓatamo inchallah toronela Allah min mi liɓamo par ce que min ko ɗo mi woni Sénégal ɗo Sénégal e Guinée fof ko gotum waaw falama lan nattude kono min o wawata lan nattude ko Ama Neex Seck o innete waaw onni noon pulla Fuuta liɓatamo te so Allah jaɓi noon tori o noon fof duwa xanaa pël Fuuta nga koy booleel nii. non man xam nga nit ku nekk xam nga man Sénégal laa juddoo fii laa yaroo Ama Neex ëppale ma fi dara carte d'identité sénégalais laa yor man fii laa xam mais nit tamit xam nga foo nga gestu say mbokk sa cosaan sa deret lu muy daw man sama papa pël Fuuta la sama yaay pël Fuuta la waaw di nuyu tamit xam nga sama mbokk yi nekk Sénégal yëpp non man Ama Neex mënu maa merloo fenn man damaa bëre ba tas bëre mbapat ba tas gis naa damaa compétir façon mbër bu ne. waaw te daan naa ay mbër yoo xamante ni ñuy jege pour bëre roi des arènes. kon xam nga man ay Ama Neex taxumaa jóg. roi des arènes moo ñu tax a jóg. waaw Ama Neex taxulaa jóg. barki sëñ Fallou Mbacké. requin la rek dafa bokk si rang bi rek. te dama koy seen combat mën naa gaaw. loolu dépendre na si moom. dépendre si Ama Neex bu buggee mu gaaw bu buggee mu yéex ma duma ko ba mu tëddal boppam rek. duma waaw. duma nga wax de. incha allahu rabbi waaw. li nga defoon sa diggante ak Baye Mandione mën nañu koo xaar. non Baye Mandione sama grand la. mu doon te ba amee kooku fàtte naa kooku jàmbaar la borom baax la. wallahi azim man mbëri ma bëral yëpp. waaw boo ko amee dugal ko waaw. xam nga suñu grand la. waaw moom xam nga jàmbaar la boo xoolee man ak moom bëre neen boo làmb ji jeex kenn dépassé wul sa morom. waaw noonu la ko waa maa koy nuyu au passage. waaw fàtte naa jël yooyu yëpp man essayé man combat bu ma passé sama papa Kayra daf may ne jàppal ni bii di ñëwaat may sa premier combat. ok waaw. mu doon ta. Bébé Diène maa lay nuyu baax di la ziar. maa lay ziar mu doon lekk tëdd na law récupéré waaw. ok dañu gis ne bépp mbër boo xamante ne daje naa ñoom ci signature yi dañ koy xaw a xeeb xaw koo soofantal mais le jour si day def exploit bu rëy defoon na ko ci Boy Bawal def ko ci nga xamante ne mooy Boy Niang def ko ci Moussa Dioum def ko ci ñeneen ak ñeneen est-ce que xeeboo Ama Neex mi nga xam moom nga am. non xeebu ma ko boo xoolee
lu ma defoon signature bi passé man boo xoolee damay bàqu man bu ma déggee Mbayang Loum ak Momo Ngom damay dof parce que lamb laay topp deretu xale may daw sama yaram comprendre nga man laalu ma ko man damay bàqu ñëw ba si moom moo ma doon bu max xam nga bu fekkee tamit def naa fa naka sudul noonu xam nga ndax damaa ñëw maintenant samay papa toogaat ma ñu ne ma ñun xammee ñu la lii xam nga affaire yooyu noonu maa ngi jégalu bu baax mais dama doon jaay lamb rek waaw mais incha allah lu ma le 24 bu ma jeexoo bu ma yërëm bu la jekkoo bu ma jeexoo bu ma yërëm na ma rey mais l'essentiel ma bu ma ko jeexoo damay kalaate bomb bi waaw ok dañu gis na tamit combat yi Jamaïcain tëgg yëpp ay demi-finale finale la te moom nee na ci côté mobilisation ku fa ëpp mbooloo ku nekk am nga 1000 chance pour bëre finale bi wala demi-finale waaw man waa Médina fan lan toll man xooluma demi-finale la wala lii la man combat bi laa tal te su ma jógee waaw mobilisation bi man xam nga luñ ma sant lekk tëdd na law maa koy bàyyi sama président supporter muy Kouthia Daouda ak staffam yëpp di si nuyu tamit waa Médina waa Gueule Tapée waa Colobane waa Rebeuss waa Ñaar Thiokel waa Yaraax waa Tivaouane Peulh comprendre nga waa Pikine xam nga maa ngi nuyu ñëpp man nekkatuma mbëru gox ñun ay mbëru l'international lañu mooy diaspora bi fépp fu doomu sénégalais nekk fu doomu Pël Fuuta nekk maa leen di bëggee waaw man bu ñu jógee ñun xam nga ñëppay ñëw waaw di nuyu tamit xale yi di sonn si ñun xam nga gisuñu nag fii nii kenn ku ñu jàppale yàlla ak yeneen man xam nga seen maire déggoo li mu wax démb Bamba Fall li mu wax démb leer na de lu mu wax nee na waaw yéen mbër yi ngeen ñëw waaw tamit jàpp ci liggéeyu Médina ndax Médina dafa soxla fi mu nekk nii waaw ñun mbër bu ko ci deful tamit bul xalaat moom fi mu nekk nii muy taxaw di la jàppale loolu la wax démb ñun ay doomu Médina soxla ñun ay doomu Médina lañu waaw ñun bu ñu jógee tey dañuy dindi stress bu bëri Médina lu Médina soxla ñun ñuy si comprendre nga ñun dañu yàgg def loolu bu ñu nekkee xale ba léegi suñu papa ji sans dara sans nit jàppale ñu si dara comprendre nga dañuy jóg di jàppale waa Médina bu ñu jugee tey barki Dembo Ndiaye hôpital bii lañ ma woo malade moo fa nekkoon mu ne ma dama laa bëgg a gis ma ñëw damaa ñëw rek mu jóg waa gàllam yëpp xam nga di ma ñaanal ñu ne kii de boobu ba léegi lekkul ma jox ko mu lekk mu naan kon ñun bu ñu jàppalee dañoo war a jàppale bu ñu jàppalewul dañoo war a jàppale xale yi nag nekk fii di ñu may seen fukki dërëm seen 100 francs ñooñu ñun amuñu seen fay waaw mais fii nii ñun ñoo ko fi fal ñun ñoo ko fi teg pour mu jàppale lii moom mënuñu santaas si dara waaw mënuñu santaas si dara bu ñuy jàppale nañu jàppale sans santaas waaw mais moom it amul droit ne leen ngeen jàppale Médina ñun lan la ñuy def lan la ñuy def bu ñu jógee ñëppay jóg Médina bi ñuy dindi seen stress lu drapeau ñun drapeau Médina la ñu am lu ñu guddee Médina la ñuy fanaan tey bu ñu demoon stade ñëw fii day neex dindi stress moom la fi yàlla teg kenn mënu si dara mais nañu jàppale te yàlla tax waaw di ko ñaanal jàmm ak staffam yëpp di nuyu suñu papa Cheikh Ba maa koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama papa Cheikh Ahmed Seydou Gueye Seck sama l'international yi di ko teg sama loxo Fada Loof ku si mel ni Pate Ciss sama gannaaw Amath Diédhiou Ahmed doomu nday Bas sama gannaaw Bas dañuy jaay parabilis ak faar yi maa leen di nuyu bu baax ak sama docteur Kassé maa koy nuyu bu baax Ami Sadio aw ma seen fay sama gannaaw Momsu sa Suisse maa leen di nuyu bu baax ak Kossi ñoom Mbaye Zeke maa koy nuyu bu baax